internetu Enquête TV jërë ngeen jëf ci teewlu bi mu daal di am ay mbir yu yees jëm ci faat gi ñu faat Aziz Dabala ak xalem bi mu nekkaloon ca appartement wam li ko faat nag moom mooy benn maçon buy wuyoo ci turu Mamadou Lamine Diawo ñu gën ko xam ci turu Modou Lo daan ko fréquenté niki lundi nag la daal di demoon ca boobule appartement doon ñaan fecckat bi woon xaalis bim ko gàntalee nag ci la daal di génnee ab paaka daal di koy menace ca noone sax ca la ko daal di faatee moom nag muy xamle ni li waral mu teg ci Wally moo di ba muy dugg ca appartement ba xale bi di Wally daf ko gisoon loolu nag moo taxoon mu doon effacer li nga xamante ni moo di piste yi ba tax mu toog xaar Wally ba mu dugg si waat mu daal di koy faat door a dem ginnaaw biñ ko laajee ci li nga xamante ni moo di compte Wave yi moom Mamadou Lamine Diawo mi nga xam le ni naam yóbbu na téléphone yi waaye nag jëlul li nga xam ne moo di xaalis yi amoon ci yooyu le compte Wave jamono ji nag ñuy àddoo moom Mamadou Lamine Diawo ma nga ca gendarmerie Touba ñu daal di koy teg loxo ndaxte ci guddib màggal gi lañ ko daal di jàpp waxtu wi nag ñu ngi xaar ñi nga xamante ni ñoo di hiérarchie bi daal di jël ndogal ngir ñu daal defal transfert jébbal ko fii nii ci Dakar lii nag moom moo nekk li nga xamante ni moom moo ci gën a yees bu ñu sukkandikoo ci site web bii di Seneweb. gën ñoo maam mais yàlla loolu la wax di ku rey ñu rey la ku sàcc ñu dagg sa loxo fen dem woon ñu am ci dëkk yëpp mais lu tax fii boo bëlee ñu ngi jàpp nit ñi di rey mais loolu est-ce que appliqué ko fii dina yomb xool ma lu yomb ak lu yombul dem nee nañ dañuy topp lu wax ñun ay julli lañ wax non loolu la yàlla santaane lu ñuy xaar boobu arrangé wuñu léegi ñun boobu arrangé wuñu quoi léegi fan moo ñu arrangé waxi jàmbur yëfi jàmbur dugg ci suñu yoon nekkul ci deru ñu boobu moo ñu arrangé dëgg jàmbur lu ci suñu yoon ñun bañ naan dañuy ñaanal mais ñun ñaan gi ñuy ñaan daf ñoo leen yàlla fi koy nangu bañ naan lu ñu ñaanal chrétien duñ man de xuma la ma chrétien yu xool sax dama koy ñaanal parce que man lijjantiwuma loolu man doomu Adama Njaay ma ñor te kii ñu rey doomu Adama Njaay la nañ lijjanti kaa bi nañ bàyyi ñuy def na fii naan non li dafa metti makaara ngi nii mënu sax siggi ba ma laxas